leen ak jàmmoo ci xibaar yi nag dañ koy dooree mbirum Ousmane Sonko candidaturam bi nga xam si muy candidat wu Bassirou Diomaye Faye instant bii nii nag Sénégal yëpp rek ñoo ngi préparé rek coalition bu mag a mag a mag moo xam si nag ñoo ngi koy séentu rek ci fi nga xam si mooy ci élection présidentielle yi 2024 ndax xam ngeen ne moom mi nga xam si moom moo di Bassirou Diomaye Faye candidaturam bi daal ñu ci bari rek ku ci mel ne Mimi Touré mais Cheikh Tidiane Dièye ne la campagne bi Bassirou Diomaye Faye lay àndal ak ay député yoo xam si nag ñoo ngi ñëw di ànd ak yow ma Bassirou Diomaye Faye indi ko moom rek ak soutien mu nekk nag loo xamante ne si nag dafa am solo trop sax ci ki nga xam si moom moo di Bassirou Diomaye Faye ak campagne bi nga xamante si nag moom la di waajal bu baax a baax pour dem ci élection présidentielle yi 2024 mais nag am nañu yaakaar bu baax a baax na élection yi moom incha allah Pastef ex Pastef mu koy gañ.